nañu la am yaa gën ndey ak baay ak xarit yaa gën na jaay ku la am di ree ku la ñàkk jooy si yàlla nañu la am yaa gën ndey ak baay ak xarit yaa gën na jaay ku la am di ree ku la ñàkk jooy yàlla nañu la am yaa gën ndey ak baay ak xarit yaa gën na jaay ku la am di ree ku la ñàkk jooy si yàlla nañu la am yaa gën ndey ak baay ak xarit yaa gën na jaay ku la am di ree ku la ñàkk jooy yàlla nañu la am yaa gën ndey ak baay ak xarit yaa gën na jaay هل في الورى من شك أن المصطفى ورث الخديم ولاية دمود باي أيجو كل أمر لك جاي يا كنلا يا كن يا يا خريط يا كن جاي هل في الورى من شك أن المصطفى ورث الخديم ولاية دمود باي أيجو كل أمر كل ñàkk jooy yàlla nañu la am yaa gën ndey ak baay ak xarit yaa gën na jaay هل في الورى من شك أن المصطفى ورث الخديم ولاية كل أمر كل ñàkk jooy yàlla nañu la am yaa gën ndey ak baay ak xarit yaa gën na jaay ku la am di ree ku la ñàkk jooy si yàlla nañu la am yaa gën ndey ak baay ak xarit yaa gën na jaay Ba Moustapha Omar ku la am di ree ku la ñàkk jooy yàlla nañu la am yaa gën ndey ak baay ak xarit yaa gën na jaay فالمصطفى ورث الخديم بسره وبعلمه وبحلمه دمود باي فاطمة كل أمتنا كل ñàkk jooy yàlla nañu la am yaa gën ndey ak baay ak xarit yaa gën na jaay فالمصطفى ورث الخديم بسره